صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير الخلق كلهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum yéen ñëpp di leen dalal ci ndigalu sëriñ bi fa tabarakallahu ñaan yàlla seen tànk ñëw yeeg dellu yal na ko yàlla def yiw fa tabarakallahu jël seen ziyaar ak ñëpp nag teg ko ci loxo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Diop al Majnoun ñaanal ko yàlla yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla taxaw ndax Baye Mbaye Dondé daan wax sagal sa maam aayul kuy doom jo baax xam nga loolu kon sagal sa kilifa aayul te lii mu def yëpp ci xaalu sagal sa kilifa la fa tabarakallahu def na li mu war a def ki def loo war a def nag wàcc yal na yàlla fay ko yiw yal na ko yàlla taxaw fa tabarakallahu sa digganteeg sëriñ bi bu ci yëpp jaaru woon ñu nangul la sa pas-pas nangul la sa lépp ndax koo xam ne ni dem ngaa dem a dem ba xamatoo loo wax nga ni fa fooy sax léegi jeex na désormais man may dofub sëriñ bi fa tabarak gëm nanu may lanu gëm bëgg nanu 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 waaw leen waaw leen bëgg nanu waaw leen bëgg nanu gëm nanu may lanu gëm bëgg nanu gëm nanu may lanu gëm bëgg nanu gëm nanu may lanu gëm bëgg nanu waaw leen buur gi waaw leen buur gi bëgg nanu gëm nanu may lanu gëm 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 bëgg nanu gëm nanu bëgg nanu laa yaakaar nanu laa bëgg nanu mbay gëm nanu ate bëgg nanu laa yaakaar nanu laa bëgg nanu mbay gëm nanu mbay ate bëgg nanu ko yaakaar nanu ko bëgg nanu mbay gëm leen mbay bëgg nanu gëm nanu mbay lanu gëm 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 bëgg nanu gëm métier tailleur pour ber atelier moo tax waaye du pour sa patron jàngal la ba nga mokkal téer mu jàngal doomam ba mu mokkal yow sa doom dem yow nga dem wëlbatiku nekk taalibe wu doom ja apprenti doom ja doomam ja xam nga lu ngeen war a seq mooy nga di ko ormal bëtu lu ma am sa baaya waaye nag booba war na laa taxaw ba yow ci sa bopp ngay dajal yeneen nit di leen defar moom boobu sens la ñu may timis jot na sëriñ baat bi may tëjee maa ngi la koy jéggalu maa ngi la koy jéggaluwaat di la ko jéggaluwaat muy baat bi may tëjee pour wax la ni ñi mu am kenn ku ci nekk fexe na ba nga diis gann sëriñ bi ku mu am diis nga gann. la télé des surprises et des grands événements tey nag ñu ngi fii ci Sokabek bu ñu ko waxee dañuy bàyyi xel jàmbaar ji nga xam ne mooy El Hadji Pathé Diouf taalibe Serigne Babacar Sy boobu nga xam ne saa su nekk boo ko gisee muy dox si ni Babacar Sy lay waaje waaye moom lay wàllee mu yitteem mooy doxinam moom am ci garaat bu rëy a rëy
waaye tey nag jàmbaar islam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Serigne Cheikh Ahmadou Tidiane Diop di muallimul Quran waaye di Cheikhu Asrar di jàmbaar ji nga xamante ni saa su nekk ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la teg tànkam tey ñëw defal ko ziar ci xam-xam bu rafet bi nga xamante ni ak wëlër yi nga xamante ni suñu borom boole leen ko waaye ak njariñ lu rëy li nga xamante ni tibbee na ko Cheikhuna Ahmadou Tidiane mu jige Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di wasilaam mu seq ko ak moom ak taxawaay bu rafet bi nga xamante ni Serigne Pathé def na ko ci njaboot gi nga xamante ni mooy njabootu Serigne Babacar Sy waaye doon njabootu l'islam yëpp ñu ànd dem ci biir ñaan oustaz Cheikh Tidiane Serigne Pathé ñaanalal ma Cheikh Tidiane mu ñëw bokk ci yow mu ñëw bokk ci yow yaayam def na ko lu mat juróom-ñaari at nee na yaayam def na ko miraaran lu mat juróom-ñaari at weer bu jot dina yendu si ci man weer wu jot dina jàpp bis ñëw yendu si ma toggal ko añ ma toggal ko añ suy dem wax ma baat boobu buy dem mu jële ma baat boobu mooy ñaanalal Cheikh Tidiane yàlla boole ko ci yow ma ni ko nit kenn du ko forcer kilifa ma ni ko yaay nit deesu ko forcé ab kilifa bis bi muy ñëw ci moom yaayam dafa wàññi ko weer mu doog a ñëw ci man bis bi muy ñëw ci man yaayam génn na àddina weer Cheikh doora laxasu ñëw ci man kon boobu ànd dëgg la kon ànd boobu dëgg la bi muy ñëw dama wax sama yaa gar mi sëriñ bi nee na bi muy ñëw dama ni yaa gar mi ma ni ko gis naa démb ci guddi oustaz Cheikh Tidiane ñëw ci man ma ni ko gis naa bi ci guddi oustaz Cheikh Ahmadou Tidiane ñëw ci man maa ngi ko seen mi ngi xëlu daw yu métti maa ngi koy gis mu xelu ñëw ci man daw yu métti am na ku ne ci ginnaawam yor yat di ko dàq am na sax ku ne ci ginnaawam yor yat di ko dàq ma ni ko maa ngi koy xaar léegi mu ñëw ma ni ko maa ngi koy xaar léegi mu ñëw yàlla nattu yàlla nattu ca suba ga ci yoor ca yor oustaz Cheikh Tidiane ñëw fa oustaz Cheikh Ahmadou Tidiane Diop ñëw gàddu sijaada bu rëy gàddu ak sijaadaam bu rëy ak xasida bu rëy ak xasidaam bu rëy ma ne ah sa waajaa nga ñëw de ma ni saa waajaa nga ñëw de ñun nuyoo ñu nuyoo moo tax sijaada boobu ba tey maa ngi ko denc moo tax sijaada bi ba tey maa ngi ko denc mu ni ma Cheikh Tidiane ne dani ko Serigne Cheikh Tidiane si Al Maktoum turandoo moo ko di laa gis mu ni ma man maa ñëw ni ko damaa bëggoon nga yeesal ma mu ni ma Cheikh Tidiane li Serigne Pathé la mu yor wér na waaw kay yemal foofu léegi nag dolli na ca ni man maa génn dajeeg sëñ Pathé ne sëñ Pathé laa doon waxal Serigne Cheikh laa doon waxal ma dawal ni ko mu ni ma dawal ni ko ma ñaanal kasku na ma ñaanal kas ma ñëw wax ko Serigne Cheikh ma ñëw wax ko Serigne Cheikh mu ni ma déedéet Pathé am na kasku mu ni ma sëñ Pathé am na kas booboo nu rey ma xalif boo demee fële ca jaxaay fekk fa jëfam ju rafet mu taxaw ay daara boo ñëwee fii ci parcelle jàkkaarloog dépôt gaz bi fekk fa daara alxuraan waaye fekk fa mu doon jàmbaar joo xamante ni tamit kuy dimbali ci wàllu asrar la muy Cheikhul Asrar di maalimul Quran ci Osan Kër Massar bi fekk fa mu am daara joo xamante ni kuy dimbali mbindeef yi la ci xam-xamam ci doolem waaye mu doon ko xamante ni kuy dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk xale bi ma nekkee xale lool ma sob ma dem fu ne seet ku ne làmb ku ne yàlla nattu ma tamit ci mbaaxam li ma am ci ay sëriñ yu ma jaar ci ñoom ñu tarbiya ma seq ak ñoom kurus jege na téeméer ku ma ci àndal ba yëg ne rek li ma doon ut ci yàlla gisuma ko ma teg la seeti keneen ndax nag utuma woon nekk taalibe li ma doon ut mooy ku ma dimbali ci wàllu yàlla ba ma mënal sama bopp ndax xale buy raam di jafandu ci yow daa bëgg a dox dem mbaa mu daw dem waaye nekkul daa bëgg a sax ci jafandu ci yow bi ma dajeeg Mawlaay Serigne Pathé Diouf bu Serigne Babacar moom mii nga xam ne mooy borom yëpp tabaarakallaahu bi ma xamanteeg moom nag ci la ma jëlee ci nekk biddéew def ma jant tabaarakallaahu ba tey waxuma la yaa ngi dégg sànq maa ngi koy wax ci sama biir waxtaan waxuma la sunu diggante ñun ci sunu bopp waaye yàllaa ngi ñuy defal sutura nit dina jaaxlee fu ne seet si ñu te bu ñu seet see aajoom faju loolu du sunu njàmbaar waaye mbaaxu yàlla la waaye njàmbaaru sëriñ bi la sëriñ bi nekk koo xam daf ñoo dimbali ñu ànd ak moom mu wékkoog ñun loxo kott yollu ba wan ñu la mag ñay gis maanaam ñun tey sunuy at yi li ñuy gis mag ñi amoon juróom-ñetti fukki at it loolu rek lañ doon gis loolu nag ki ñu ko defal day jaadu ñu delloo ko njukkal loolu moo waral bii di deuxième édition pour ma ñëw ziyaare si ko tabaarakallaahu loolu moo ma indi pour ma ñëw jëmmal ziyaar bi
ànd ak ñi ma am ñëpp ñu ñëw ñu ndokkeel ko ziar ko waaye tabarakallah ngeen couvrir ko may ñaan lépp lu nit di am comme teranga yéen yàlla na ngeen ci jiitu. boo xoolee maanaam dafa am remse bu muy symboliser maanaam 492 symbole la secret yi dox ci tarixa bi tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi wasifa ak wirdi la soo leen boolee seen lim ñoom ñaar ñëpp mooy jàpp 492 moom boo àddadee turam day jàpp 492 mooy mu wan la yàlla mu ngi lay wan ci secret ni kii su la boolee ci tarixa bi di nga ci bokk su la ci génnee woon di nga ci génn tabarakallah dégg ngeen ko ci biir waxtaanam dund naa ci ay difficulté yu métti bi ma jaxasoowee ak moom la difficulté yooyu ñëw moom mu seppi ko comme ni ñuy seppee puso ci ndox nga xam dara du ko tox mu defal ma loolu tabarakallah moom sooy wax mbaaxam mën nga fi fanaan sëriñ moom rek laa xam ci jamono bii koo xamante ni mooy ngénteel ay taalibeem moo yëkkati oto di may taalibeem moo yëkkati yére di may taalibeem man bi ma koy xam ñetti morceau percal sax mënu ma ko am moom moo ma njëkk a may ñetti morceau ganila wëlbatiku may ma ñetti morceau jazz may ma VIP ñetti morceau may ma maanaam lim ma may ci ay yére xaw ma nu mu toll gis nga keroog bi ma bàyyee may yére maanaam fi mu toll nii mën naa koo may ci benn bis juróom-ñetti morceau jazz ma ko may ci benn bis. waaw man ñi nga xam ne maa leen di ñaanal ci seen digganteeg seen borom ndax fi mu toll nii su ma juumul am naa lu war a mat 400 personnes yoo xam seen xaalis a ngi ci man. ñu envoyé ma seen ay message maanaam jublooguma sax ci seen liggéey ndax ziar bi taluma ko kon ñooñu yaakaar la di daw di ñëw ci yow loo mën ñoom la ñooñu dama leen di gërëm dama leen di sant ñi nga xamante ni ci sama groupe WhatsApp yi lañ nekk ñi nga xam bu ma amee vidéo ñooy wër di partager ñooñu mënuma leen fay maanaam dañu baax ci man tellement que mënuma leen fay ñaan nag yàlla moo ma ci may sens yàlla moo ma may sens ma am ci kilifa mu wan ma yoon ba ñaan moom xaw ma lan waaye su ma la ñaanalee di nga ko gis ci kàttanu yàlla ak baaxam loolu du sama njàmbaar mais mbaaxu yàlla la. mooy mbetteel yi waaye mbetteelu bànneex yi waaye di la wan bis yu mag yi nga xamante ni moo am tey rawatina bis bu mag bi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Tidiane Diop muallimul Quran waaye Cheikhul Asar tey ñëwoon fii ci Sokabek seet ci jàmbaar ji nga xamante ni mooy Serigne Pathé Diouf moom Serigne Babacar Sy borom 492 waaye kenn du Cheikh Ahmad Tidiane Diop mi nga xamante ni moo dajale addiyam dajale jëmmam dajale ak njabootam dajale ay xameem dajale ay soppeem doon kilifa ñu yaakaar ko ba noppi nag mu dawaat am kilifa ndax am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul am nga solo ku wéeruwul yomba bu ma. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.